Ndeysaan tey jaaro yëpp ñëw ànd ak moom ku kesi ko ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu arbitre ba sifflé na nee naa leen ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare ndeysaan waaye ragal du dem guerre la ilaha illallah Baye Mandione Boy Jaxaaw mi ngi bàyyeekoo waaye Boy Jaxaaw nee na ko du yow yaa may téye mi ngi bàyyeekoo Thiès dama ñëw Dakar pour wane samay preuve ñaari gaar waaye Baye Mandione nee na ko dañ nga ndeysaan combat rapproché mobilisé wu ñëw ànd ak moom ndeysaan Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw la ilaha illallah ndeysaan ndeysaan Boy Jaxaaw Baye Mandione ñamanta nañ Baye Mandione door na crochet droite Boy Jaxaaw Baye Mandione ñoo ngay xeex Baye Mandione Boy Jaxaaw Baye Mandione lan la nar daa diis gann oxo Baye Mandione Boy Jaxaaw combat bu nar a gaaw combat bu nar a saf sap jàppante nañ ñoom ñaari mbëri ndeysaan ñaari mbëri ñamante nañ ñoo ngi nuyu ñu tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér le Baye Mandione ak Boy Jaxaaw Baye Mandione lan la nar am na ngemb moom Baye Mandione lala da koo bëgg a bëtt Baye Mandione defal nànk ki ngay bëreel champion la moom Boy Jaxaaw du ngaaka ndeysaan Boy Jaxaaw jàpp na ca loxo góos ba ñooy ñaari mbëri ku tekk yaa ngi naan tekk di déglu sa morom ñoo ngi koy bëre muy neex muy saf-sap Baye Mandione Boy Jaxaaw ndeysaan nee naa lutte motivation la lutte motivation Boy Jaxaaw moo ngay bëgg a plaqué mooy Baye Mandione nee na ko lii yëngalu ma ndeysaan Baye Mandione daa jàpp ci ñaari sengoor yi taxaw ndeysaan di ko déglu moom Boy Jaxaaw ba xam fu mu jëm lu mu def rek mu def différence mu mel ne Baye Mandione eggoon na ko foo xamante ne bu doon poids léger la maanaam kon lamb ji jeex na dafa entraîné ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw waaye Boy Jaxaaw daa diis ndeysaan Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior Boy Jaxaaw plaqué lay bëgg a def waaye Baye Mandione da waaye Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior mbokk yi dara xewagul ndeysaan ay ñaari xale yoo xamante ne bu ñu bëree mu neex Boy Jaxaaw Baye Mandione kooku daa diis gann Baye Mandione da koo bëgg a plaqué waaye Boy Jaxaaw daa diis Boy Jaxaaw caxabal ba mooy na ndeysaan Baye Mandione Boy Jaxaaw ñaari mbëri ku déconcentré wu sa morom nax la ndeysaan Boy Jaxaaw ak Baye Mandione numéro 2 ba tey dara xewagul mbokk yi ñaari mbëri yaa ngi noonu ñoo ngay déglante ñoom ñaari mbëri ñaari mbëri yaa ngi noonu ndeysaan ñu ngi ciy nuyu suñu xarit Jibi Bamba borom Taïf Karo ndeysaan Jibi Bamba mu baax mi Jibi mi nga xamante ne nee naa la réew mi képp ko fi beelile ay karo rek ci moom nga jaar xale bi nga xamante ne ndeyam da ko gërëm moom liggéey rek moo ko ñor liggéey la woote baayam gërëm ko Jibi Bamba borom Taïf Karo lañ koy wax ay soppeem gërëm ko ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom Jibi ay dëkkandoom gërëm ko kooku mooy doomu yaay Omar Saliou ak ki nga xamante ne mooy xas daali Baye Mandione Boy Jaxaaw Baye Mandione Boy Jaxaaw la ilaha illallah oxo ba kawo narul woon am ñamanta nañ production lu def nii Baye Mandione Boy Jaxaaw ñoo ngay xeex Baye Mandione ak Boy Jaxaaw saf-safal ñam-ñamal la ñam-ñamal Boy Jaxaaw door na ko jeex na da koo door mu daanu la ilaha illallah daanu nga ndeysaan Boy Jaxaaw am na ndam waa Thiès am nañ ndam ndeysaan li ma waxoon jëfee na ko
nga mel na moom Boy Jaxaaw Boy Jaxaaw ndeysaan Baye Mandione sa géem na bëre nga bëre stade baa ngi riir Baye Mandione bëre na bëre bu rëy démérité wul laa ilaaha illallah démérité wul ñu ngi koy encouragé